tey nag suñu taxaw seetlu waaj nañ ko waajaat ko laata ñu ciy def ab vidéo parce que lépp at ay doomi aadama bind nañ ñu ay message pour que ñu def ab taxaw seetlu ci entreprise bi nga xam ni moom la ñuy woowee Thiens. lan moo tax nañu jëloon suñu temps parce qu'il fallait d'abord ñu am ay information yu wóor ci boobee entreprise maanaam ñooy kan waaye tamit am ay témoignage tukkee ci ay doomi aadama yoo xamante nii jot nañu am expérience ak boobee entreprise bu ko defee ñu mën a sukkandiku ci ay fait waaye itam ci ay gëstu yoo xamante ni def nañ ko pour wan sénégalais yi naka la boobee entreprise muy Thiens di nax ndawu Sénégal yi di leen détourner di leen defloo ay pratiques yoo xamante nii après lu ñu leen sant ñu def di laaj seen waa kër yi xaalis pour mën a intégrer boobee entreprise nga xamante ni seen doxalin dëppawul ak yoon. ci vidéo bi itam daañu wane naka la entreprise bii di Thiens naxee gouvernement bu Sénégal bi ñu bëggee implanté wu ci suñu réew gëmloo leen que ni ab entreprise la bu yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ak ay produits pharmaceutiques ak cosmétiques alors que ni loolee lépp dara amu ci. li leen tax a jóg mooy recruter ay jeunes sénégalais détourner seen xel yi di leen defloo ay pratiques yoo xamante ni lu leen sant ñu def gëmloo leen également mun ngeen am alal ju bari te du ngeen def dara. d'ailleurs am nañ benn vidéo boo xamante nii ñu ngi ko filmé ci seeni locaux bi nga xamante nii mi ngi nekk ci VDN bi Sacré-Cœur 3 janook école bii di Etika. ñu ciy gërëm doomi aadama yi nga xamante ni jot nañ ci participer rawatina kenn ci suñuy abonné bi nga xamante ni informaticien la waaye tam di spécialiste en cybercriminalité jàppale nañu ci liggéey bu baax parce que fexe na ba ñu am ay image ak vidéo ci boobee entreprise naka la ñuy détourner xelu ndaw sénégalais yi nga xamante ni ndeysaan bëgg liggéey ak bëgg a tekki tax na yenn sambabo yi ci mel ni groupe bii di Thiens di profito ci ñoom pour liggéey seen kaw alal ju bëree bëri di leen dig loo xamante ni dara amu ci. léegi nag balaa ñuy ñëw ci naka la entreprise bii di Thiens bi nga xamante ni ay defkatu ñaawteef ñoo ko créé biir Sénégal ak ci yeneen réew biir Afrique naka la ñuy exploiter ndawu sénégalais yi pour am alal da leen di bàyyi ngeen déglu benn xale bu jigéen boo xamante nii bëggoon nañ ko nax ba yóbbu ko ñoom seeni locaux bi nga xam ne moo nekk ci VDN bi dañ koy fàttali Sacré-Cœur 3 janook école bii di Etika ñu joxoon ko fa rendez-vous naxoon ko pour détourner xelam dañ koy déglu ñëwaat. keroog yaa ngi fàttali ko bi ma ñëwee sa kër ba nga jox ma affiche boobu naan dafa am ku soxla gérante boutique yooyu noonu ba nga jox ma numéro bi yow daal nit ki dama ko woo après mu ne ma on se donne rendez-vous le mercredi à 6h30 VDN Sacré-Cœur 3 ci Etika bi juste ci Etika bi am na benn kër bu fa nekk ñu bind foofu destination succès foofu nag yow nit ka daal foofu la ma dugal. bi ma demee woo ko mu naan ma waa léegi duggal ci biir maa ngi ñëw nga xaar ma nga assister séance man ne ko séance de quoi puisque da nga ne da nga soxla gérante boutique léegi du coup lan laay def fii mu ne ma laajteel ku tudd Hervé dina la dalal yaa ngi may dégg léegi affaire bi bizarre xam nga ma waat ko ma ne ko moi je ne comprends pas mu ne ma s'il te plaît madame duggal rek après kooku mu ngi lay dalal sama collègue la maa ngi ñëw léegi bi ma duggee. léegi ñu dalal ma soi-disant da ngay def la queue pour entrer dans la salle quoi xam nga léegi ma ne moi je ne comprends plus léegi nag ki ma doon dalal naan ma léegi yow soo duggee affaire genre commerce lañ lay expliquer c'est très intéressant affaire ma ne ko non moi j'ai fait ma formation instant bi dama nekk ci déposé léegi toogaay kër gi moom lay bañ moo tax comme kii dafa ne gérante boutique la soxla moo tax ma ne xaar ma ñëw fii xam nga mu ne ma non entre après on va t'expliquer xam nga léegi man ku ma laajte foofu mu ne ma c'est la première fois dañ maa invité ku ma laajte mu ne ma c'est la première fois dañ maa invité ne nañ ma affaire bi affaire commerce la daal xam nga ay da ngay jaay ay garab genre affaire yooyu na mais comme moi j'ai fait la délégation médicale ma ne kon loolu opportunité la comme affaire de garab la xam nga comme délégué laa def genre xam naa dinaa si mën a lii léegi ma topp rang bi face bi ma toppee rang bi sooy dugg ci biir am na ki ngay jot ci buntu bi mun na la fayal sa téléphone ma ne ko lan moo tax may fay sama téléphone puisque dama am rendez-vous léegi su ma fayee sama téléphone nit ki su ñëwee su ma woowee naka la may jotee mu ne ma déedéet léegi kon woo ko léegi bi ma woowee daam bi ne ma waa sooy dugg da ngay fay sa téléphone ma ne ko yow xanaa affaire bi nekkatul entretien ana entretien ak fay téléphone mu ne ma non fay ko parce que séance bi soo koy assister da ngay fay sa téléphone dañuy bañ dérangement yaa ngi dégg léegi ci kanamu nit ki ma def sama téléphone sous silencieux fay ko booy duggaat ci salle bi encore am na kuy surveiller waat ba xam ndax sa téléphone bi fay nañ ko affaire bu luus
yaa ngi dégg ma def na soo duggee ci biir dañoo mel ni comme yow sooy def examen bac ñun lay surveiller noonu lañ lay surveiller tu n'as pas droit à bouger yaa ngi may dégg de ñu toog man bi ma duggee takk rek xam nga lu ma fa gis cenn si laa gis téye bu ngand IENS ñu koy wax cenn léegi nag signe ba xam nga mooy lan tànk benn tànk lañ fa ne ñëpp mooy signe ba soo duggee nag xam nga lañu lay wax da ngay def genre benn naan réveiller les sens de votre les sens qui dorment en vous soi-disant da ngay tàccu 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 1 2 3 ma ne man de maa ngi bëgg a jaaxle lii moom duma ko def man bi ma duggee tak gis signe ba laa xam ne dugg naa si musiba laa xam ne dugg naa si musiba ma def noonu rek des sama signe de la croix bu ngand xam ne fii ma dugg moom du foofu yàlla fii moom yàlla newu fi yaa ngi dégg bi ma defee noonu signe de la croix bi nag bi ma koy def am na benn grand boo xamante ne mu ponkalee rek ak veste élégance am rek soo ko gisee rek da ngay naan maana day taal Fassé ba nii may wax ak yow man damaa tiit affaire bi démb la woon mais damaa tiit def noonu na bi ma defee signe de la croix ba pare ma toog commencé nag di prier sama sappale de ñoom ñu def seen soi-disant prière yooyu ba pare léegi nag suñu paree ñu lay naan waa léegi affaire bi ça parle d'abord de la santé waaw parce que si tu n'as pas la santé mënoo def dara mënoo liggéey mënoo def tous yaa ngi dégg léegi du coup dañ leen di jox ay garab soi-disant sooy door a dugg da ngay indi 160 000 ñu jox la ay garab yooyu nag moom ngay naan garab yooyu da nga koy def comme traitement nga koy naan yaa ngi dégg léegi 160 000 soo ko joxewee nga indi 4 personnes dañ lay fay si 4 personnes yooyu nga indi te garab yi nag yow yaa koy naan de wala nga jox ko sa kenn waa kër parce que doo ko jaay xam nga mu ne ici tu ne travailles pas et tu gagnes de l'argent en s'amusant tu fais des voyages à l'extérieur des va-et-vient en moins de 1 an nga am say millions am say oto yu rafet ak say kër yu rafet en moins 10 mois